5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi di wëy ba tey rek ñu daal di àddu nag ci signalu Walfadjri bi nga xam ni rek daal di nañ koy dagg nag ci diiru benn weer mu mel ni loolee nag naqadina ñu bare ci réew mile ku ci mel ni Aminata Touré. moom daal dina ci àddu wax ni loolu nag teguñu ko fenn moom mi fi nekkoon ministre de la justice Aminata Touré daal dinay bind mbir mi ca page Facebook am di ñaawlu nag bu baax a baax ni ñu daggee signalu groupe Walfadjri bile ci diiru weer mu ni loolee buñ ko defee rek mooy kon nag lañ doon wootee ca wàllu liberté de la presse kon amul fenn nag ci réew mi li nga xam ni moom la ñu def te kenn du ko nangu benn yoon ba tax na mu ni ma ngay woo ñëpp képp kuy démocrate rek ngir mu jug nag daal di ñaawlu lu nu mel ndax lii nag moom day delloo suñu wàllu démocratie ginnaaw nag bu baax a baax te jamono joojee ñu gis ni kon ñun dañoo war a rek dem ca kanam waaye mi ngi mel ni daal ñun ci réew mi dañuy dellu ginnaaw kaddu yooyu nag ca Dakar Matin la ko daal di yëkkatee. mbir moomee sax taxoon na waa Walfadjri ubbi woon rek ab cagnotte di fa dugal xaalis rawatina ña fay liggéey ñu mën leen ko jox ndax ab chômage bu tar la ñuy rek indi ci réew mi ndax ñoomee duñu amati fu ñu fayeekoo ci diiru weer mu mel ni fondation boobee nag Walf rek tijji woon application Wave Sénégal bi ñoom indi nañ ci ay leeral ginnaaw rek ba ñu jotee ay dogal yu jóge ci suñu njiitile jëm nag ci koppar googee nga xam ni rek waa Walf bëggoon nañu rek ñu koy jaarale foofee ñu daal di koy dakkal ñoom nag ginnaaw communiqué bi waa Wave Sénégal daal di nañuy ex nag wax lu leer na ñu jëm ci askan wi ni ñoom dogal boobee autorité sénégalais yi nag ñoo ko daal di jël nag ginnaaw gi rek daal di dagg lépp lu jëm ci waa Walfadjri bile ba tax na ñoom ñi ngay xamle nag jëm ci seen service compétent yi ngir ñu xamee ko noone di ko yëgle ca noone ña ngi leen di jaajëfal ngir nag ñu mën leen a comprendre ca la ñuy amal waaye itam ak engagement bi nga xam ne am nañ ko rek ngir mën leen a jàppale saa su nekk.